kii dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu laaj nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dem. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte contentement bu baax a baax di jàkkaarloote ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom génne ba jël saa suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee na leen fa actualité lamb ne danañ fa dugg waxtaanee ko waaye mbokk yi ku ne xam ne ni ñu ngi jëm ci bis bu mag bis boo xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy xaar bis boo xamante ni képp kuy dund lamb rek yàqamti nga ko muy le 24 novembre combat royal war a dox ci diggante Siteu ak nga xamante ni mbokk mooy Modou Lo jàmbaar production taxawal ko ñu leen ciy félicité bu baax a baax di félicité le PDG Mansour Ba di ko ñaanal bis bi yàlla na ci am réussite totale lépp lu mu ci bëgg yàlla na ko suñu borom defal ñu àgg ceeg jàmm ñaar champion yi bëri ko ci jàmm que le meilleur gagne mbokk yi ma waral ñu déplacé wu tey dugg si Pikine fas yéene cee waxtaan ak kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté macha allah mu marqué empreinte am ci làmb def ci làmb lu ne mooy kan am borom Pikine saa bu waxee ci làmb gars yi na gongo bis bu toll nii mënta ñëw ba jeex te tooguñu moom waxtaan ceeg moom pour sénégalais yi nga xamante ni ñoo koy béggee rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi saa su ne dañ may woo naan ma demal jël am tey nag maa ngi toog ak am fas yéene waxtaan ak moom ci combat royal bi ñu jëm nan la gisee ñaari mbër yi nan la gisee seen wax ak face to face bi nga xamante ni jóge nañ ci nan la ko gisee am maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. Naar maa ngi lay delloo ziar di la jox sa wàccuwaay di la nuyu bu baax a baax di nuyu sa caméraman di wax ni tey am naa kontaante ba nga ñëwee fii seet si ma nga nekk nit ku baax nekk sama xarit nekk xarit bu dëggu yaakaar naa lu ñuy partagé bëri na trop lu ñuy waxtaan suuf bëri na trop ñu jëm si bis boo xamante dama naan ku yàlla may baat nga siy wax boo si waxul doo góor quoi waaw ndax tey kon ma rek lamb dari lamb mais dafa am bis yoo xam ne nit da si war a wax maanaam tey Sénégal am na ñoo xamante pour ñu wax waaw foog ñu am lu ñu sekk ak nit ki wala ñu jaay nit ki affaire du foofu quoi Modou Lo Siteu képp ku yëngu si média bokk nga si wala war a jaay lamb ji da nga see war a xaar wax bul xaar ku la si wax xam nga peut être saay lamb daa am ñoo xam ne dañ leen woo yi pour ñu def nii ñun nag yàlla dañoo dimbale xaaruñu ku ñu woo maanaam dañoo bokk biir jàmbaar production ndax waa jàmbaar ay jàmbaar lañu te nee naa la jàmbaar day bëgg jàmbaar kon tey bu ñu defee lu rafet tëgg combat bu mag bi ne képp ku si waxul doo góor moo dañ ciy sawar di si wax te dañ ciy wax ba jour làmb ja dañ ciy wax te dañ ciy wax loo xam ne bu ñu ko waxee kenn du ko dindi si kàttanu yàlla am na solo looloo waral ñu déplacé wu fas yéene waxtaan ak moom mbokk internet yi Baol TV tey di ngeen dégg ndax maag am jotaay bi gars yi na mën nañ ko combat bi taxaw coow li bari coowal Siteu ak Modou Lo nan la ko am dundee coowal Siteu Modou Lo mooy làmb ji jaay na boppam ko li ma rek bés day lebal bés baa mu fay bés ku xam Modou Lo xam ne saa yu duggee si bés coow lay bari ku xam Siteu xam ne saa yu duggee si bés coow lay bari mais tey ñun ñu xamante ñun ñenn suñu suñu jëmuy xeebu yi nga xam ne dañuy téye ab micro di wax tey war nañ mën a décortiquer combat bi si ay bëgguma maanaam nga bëgguma lu neex kii wala lu neex kële ndax làmb boo siy wax da ngay dindi lu neex kële ak lu neex kii da ngay wax loo xam ne mooy vérité làmb affaire de vérité la Siteu ak Modou Lo dafa nekk combat bu nga xam ne ku nekk da nga am qualité ku nekk da nga am fort ku nekk da nga am faiblesse ci ñaari mbëri Modou nekk mbër bu nga xam ne mbër bu naqaree calculé mais Modou nekk mbër boo xamante mbër bu naqaree gisé si biir géew dafa capable Siteu nekk mbër boo xamante lu mu ñu won si ay tàqu saanam lu mu ñu jot a won si ay tàqu saanam ñu xam ko ak si combat yi mag yu mu jot a dem gis nañ xaaj bi yëpp da nga xaw a perte moom Siteu waaw ndax Siteu combat déclenchement am boo xoolee ñëw na digganteem moom Zarko mu réussir si mu ñëw digganteem moom Sa Thiès réussir ko mu ñëwaat digganteem moom Boy Sey réussir ko mu ñëwaat digganteem moom Guy gi réussir ko nit nag boo jógee si mbir nga bëreeg ñooñu te ñooñu nekk si kaw réussir ko da ngay dem defaat réparation xool lan laay def ba réussir loolu mais loolu yëpp du coow li luy coow li mooy Siteu bëri nga ak Lac de Guiers Lac de Guiers am ndam sa kaw ñu jox la Modou Lo ndam weesuwul lool
waaw bu dee combat royal rek. bu dee combat royal rek ndam na te mu ngi koy doog a bëre. te gis naa ni mbër am na mbër yoo xam ne bëgg nañu ko bëre mu tëleen. waaw am na mbër bëgg nañu ko bëre mu tëleen. Siteu tey bu ñëwee bay bëre roi des arènes rek loolu jomam la. ak fulam ak faydaam. mais nan la bëree. combat boobu ba am loolu. daa wan a jom wan a njàmbaate. mais dama koy wan ni. combat ba nga jëm. ak ñi nga bëreel du yoon benn. waaw parce que gis nañ saa bu jël exemple. di jël exemple ci combat yooyu. waaw bu mu jël combat dama seetaan signature bi démb. ma dégg ko mu jël exemple si combat moog la de guerre. non Siteu sa combat la de guerre du ndam si yow exemple. du ndam ci moom. waaw. waru ci jël exemple. waaw waru ci jël exemple ndax booy xool Siteu mystiquement sax dafa xaw a travailler la de guerre. mystiquement. waaw mystiquement booy xool bu dee xam nga la de guerre xam nga la de guerre. mystiquement Siteu da ko dominer. te Siteu amoon nag foofu noonu amoon na ay buntu yoo xam ne waroon na mën a jeexal combat foofu. waroon na mën a daan la de guerre. waaw moo tax la de guerre passé na bu mu jël jugement si diggante moog la de guerre. ndax bu jëlee diggante moog la de guerre jugement. kon gars yi lan la ñu war a wax Modou si kan la ñuy jël Modou si kan la ñuy jël moom jugement. daje na ak la de guerre ñaari yoon. dama ne Modou si kan la ñuy jël moom jugement. daje na ak moom ñaari yoon dafa tuuti. da nga naan. Modou moo dugg Pikine. nangu roi des arènes si Eumeu Sène dóor ko mu daanu. nangu roi des arènes si moom dóor ko mu daanu. mu xëyaat toogaat jëlaat Ama Baldé dugaat Pikine. le 5 novembre. su histoire làmb mu daanaan ko. mu xëyaat dugaat Pikine. jëlaat Boy Niang mu daan ko. su histoire làmb jëlee roiyu Pikine bëriwaat 2 combats Pikine. ñëpp nga daan leen si benn gox. su histoire làmb kon Modou am na dara. te Modou darang fa. ba pare buñ dee analyser làmb day jël affaire far te fefee. Modou dafa bëri qualité bëri ay matière si làmb. mais làmb chaque jour day wane boppam. mais bu dee qualité. Modou mooy qualité. moo ëpp qualité Siteu. non bokkul. duñ benn maanaam bu dee qualité. Modou mooy qualité. Modou mooy magasin. ndax Modou su la neexee danaa la dajal beneen paquet bu nga daje woon de war naa jeex. comme su ma juumul Siteu bu yore bitik ci Modou lay ñëw pour jënd jaayam. maanaam Siteu lu mu exemple yow muy may seeraan. booy moytuloo Modou loo koy moytuloo Siteu. bu ñu doon moytuloo Modou. waaw ñëpp la ñuy wax. moytul góos bi la ñuy wax. góos bi lañ koy moytuloo. ban bëre lañ koy moytuloo si Siteu exemple. dama ne la lañ koy moytuloo Siteu. ñoom internet yi. waaw gars yi la lañ koy moytuloo Siteu. kuy ak chroniqueur làmb yi. bu dee xam nañ làmb. bu dee Modou Siteu tey Siteu bu songee tànk Modou. taxul làmb jeex. Siteu bu jàppanteeg Modou. taxul làmb jeex. waaw. mais am ni mën a déggee da nga jël lépp jox Modou. non jëluma lépp jox Modou. mais da ngay nangu Modou ëpp ndox tu bëre. ndax Modou Eumeu Sène da kaa wane si bëre. ndax nit loo bañ ñombar nangu ko ab mën a dawam. mais tey nit dañu waxante dëgg moo neex yàlla. fii bul wax lu neex doomu aadama. mais dëgg la yàlla bëgg yàlla nee na ma buñ lay rey waxal dëgg. bul dee ay qualité bëre. ak capable Modou gën a capable Siteu moo gën a bëri ay qualité bëre mais làmb da di leneen. waaw làmb de reenu ñam làmb leneen la. mun nga ëpp ni qualité mu daan la. mun nga ëpp ni ay matière mu daan la. chaque jour taxusaan bu ñëw day wane boppam. mais làmb ji naa la si wax loolu dañ. lamb ji Modou Lo Siteu gi barki Serigne Bamba. nañ xuus ba ci kanam. waaw moo tax nag instant bu ma ko coro dama koy def nànk-nànk di ko zirik pour gars yi jël seen temps ñu xam. macha allah tey Modou. dafa ñëw diggante moom Paul Maurice yegg ko foo xam ne fa la ñu war a yegg mbër. mu wane boppam. ca gazon ya nañ ko nangul. mu wane boppam. Modou ñëw na digganteem ak Issa Pouye. mu am lu mu ñëwoon ci qualité bëre. mais Eumeu Sène dafa feeñal kuy Modou. ndax bari saa yi mbër. boo bëggee doon ndaanaan da ngay bëre ak ndaanaan pour sa qualité feeñ. xam nga ndaanaan foog muy jonganteeg ndaanaan. ñi xam naar lu mu mënee am lu mu mënee. moo tax ñu naan la ndaanaan foog muy tooñ ndaanaan. tey Modou ñëpp xam nañ Eumeu Sène wane ne Modou boo jëlee tànkam teewul làmb jeex. boo leen jàppantee teewul làmb jeex. te Eumeu Sène kan moo ko doon kaamil ci bëre. kan moo ko gën a doon kaamil ci bëre. Modou façon bu mu bëreeg Boy Niang. est-ce que Siteu dafa gën a nekk Boy Niang kaamil ci bëre. su luñ jot a war a si làmb. si technique lu ñu jot a war a si làmb si technique. Boy Niang c'est très technique. moo gën a technique Siteu. waaw si lu ñu wane si làmb. mais ba mu dajanteeg Modou. dafa manipuler par zéro. war na ko man maay technique. ban xeetu bëre la bëre ak moom. ban xeetu jël la jëlee ak moom. làmb leneen la. yaa ngi dégg. nga ñëw si côté Ama Baldé ñëpp xam nañu forum songu la.
moo tax man la Modou nangu ta calculé ba arbitre suuf na la def dafa arrière reculer Siteu nag su ma ko indiloon muy bëreeg Modou dinaa travailler mental bi communication bu muy dégager nii si diggante moom Modou baaxul day mel ni kuy énervé day mel ni kuy mer. waaw day mel ni kuy mer maanaam ba pare Siteu nit bu waxee si yow safaan da lay yokk jom ndax nit dina ñëw ci face to face bi démb mais am laa toogal tey dama bëgg a dégg bëree ndax ku ne am xam ni am Pikine la ne Pikine la dëkk mais dafa dund làmb yàgg ci làmb yàgg fréquenté ay nitu làmb tey ñëpp jël faveur bi jox ko Modou Lo Modou Lo tam est-ce que bu yóbbuwaalee loolu keroog la 24 du am mbetteel. waaw Modou mooy favori mooy favori si kanam Siteu mais man war a indi Siteu mu bëri si ñaar laa njëkk a def bu may njëkk a def benn la gis naa mu def benn d'accord naa si open press am nekkul biir jàmm gan d'accord naa si d'accord nga ceeg moom waaw deuxième bu may d'accord ak moom waroo ngemboo jàmm gan warul ngemboo jàmm gan waaw lu tax warul ngemboo jàmm voilà benn question lamu bi lamu mental la du lamu man bandi laa fëggu bandi si sibiti la yem du lambu milieu sibiti la yem boo jàkkaaroo Modou mental moo la fay génnee mais du ban bandi laa lam man bañ naa mbër bi taxaw naan man bandi laa malfaiteur laa te boo duggee si géew gars yi duma la nga daw génn lamb mental la koy gagné man nit bu lay jaay bandi da nga koy jaay mental très fort Siteu diggante mag Modou mental la war a indi te dafa war a travailler mental bi Modou booy jogante moom gis nga Modou dafa osé aisé waaw dafa osé Modou bu xam nga mën mu osé aisé mental bee baax Siteu tamit dafa war a jéem a travailler mental bu baax mais loolu lan mooy différence bi ni Modou Lo aisé woo ak Siteu nuñ ne xawutat kii quoi waaw Siteu moo wan sénégalais yi man maa ngi mer moo wan sénégalais yi man maanaam na gars yi di wax si man loo xamante mooy lu positif expliqué naa nga déedéet nit adduna kenn amul positif maanaam nit dañuy wax si yow analyse boo ko déggee yaay xool bu baax bi nga jël bu bon bi nga teggi seeg fële bu lay yokk jom nga jël ko daa am analyse boo xam ne day yokk nit jom man su ma toogee ma analyser mën a diw mënul daan diw moom bu déggee kàddu boobu am wax da nga war a gën a yokk puissance gën ko yokk jom comprendre nga léegi Siteu jour lamb ji waru ngem moo biir jàmm gan ba pare ñaar Siteu bépp bital bu mu yor da ko war a sangoo këram ba mu des ñetti saaku la war a indi si lamb ji ñetti saaku waaw maay bëreeg Modou indi téeméeri saaku sa mental yàqu na dëgg la maay bëreeg Modou indi téeméeri saaku sa mental toogatul ndax yow si bital yëpp si bital bi nga xa teg sa xel yëpp si bital bi nga xa teg nga tey bay xool booy ñaa mooy bëreeg Modou téeméeri bital la indi baat bi suuflee Modou da kaa xëcc jàpp daan nit nag say morom ngay jël exemple pour réparer wu yow sa suba man munoo gis booy ñaa jaar foofu ama jaar foofu ñëpp tardé si ay préparation mystique yow nga ñëw bëgg a jag affaire si mystique déedéet dafa war a ñëwee neneen neneen bi ngay ñëwee mooy du ma ngemboo biir jàmm gan te fu may naa su ma bu doon maa moom jon waa laay ngemboo teel a départ teel a ñëw bu ma jee fa lay ngemboo mbuur day teel a ñëw comprendre nga Siteu dafa war a ngemboo jon waar jéggi géej gi teel a départ teel a dugg si stade nga xam ne benn supporter du ko baare mu teel a egg si stade teel a posé teel a teg ci mi kaayam teel dawal mantaam ba pare ñaar ñetti saako bital ñoo ko war tontu Siteu bëreeg Modou Lo waru indi saako yu bari ba pare ñaar bu at bu soufflé si Siteu diggante ak moom Modou Lo Siteu ku ko bëreloo si biir géew bi si digg géew bi yaa ko wanteere yaa yombalal Modou combat bi ku bëreloo Siteu ci biir géew bi si digg géew bi yaa yombalal Modou combat bi combat lang combat lang la ba pare ñaar Siteu muy bëreeg Modou même waaru Modou si Siteu bu at bi soufflé Modou warut a dégg jàmm arbitre ne prip Modou warut a dégg jàmm Siteu dafa war a attaquer Modou waaw Modou warut a dégg jàmm Modou tant que mi ngi dégg jàmm si diggante moom Siteu di calculer la war a def mooy Siteu dèjà rek combat bi ñaax na ko mais Modou pànk ne da am waaw pànk la moo tax pànk boo bëggee mu jum da nga koy woo si guerre mondiale comme que Siteu nee na moom foogul dafa capable da ngay woo Modou si guerre mondiale Modou nag bataay ko si guerre mondiale kii nu mu tudd yombul mais da nga koy woo si guerre mondiale ngeen tifaarante ne ko kaañu rayante bisu dee la yaa ma dégg Siteu am nga lu kenn amul mais boo ko réussir dégg ndaanaan nga macha allah mais est-ce que dina yomb ci Siteu non du yomb nee naa ku ko yombalal moo ko nax ba pare gars yi lu ñu koy gëmloo amul mais nan nga déggee ñenn ñi nga xamante ne ñooy analyser ndax ba combat bi di doog a taxaw am na ku génn na 35 combat Siteu mënut a daan
Modou Lo. yow d'accord nga ci analyse boobu. non loolu du analyse 35 combats Siteu mën a daan Modou Modou mën a daan Siteu Siteu mën a daan Modou. maanaam lamb la ku ne mën a daan sa morom ndax lamb saa yu ñëwee rek saa yu ñëwee wane boppam. ndax gis nañ fi combat bu ne. combat bu ne jaar na fi seetaan nañ fi lamb bu ne. kon diw mën a daan diw amul. ku ne mën nga daan sa morom. mais boo analyser si mbëri di nga xam kii lu mu capable ak lu mu capableul. kii lu mu mën ak lu mu mënul. kii la mu tële ak la kii lu fort. mais Siteu ku ñu war a travailler mentalam la guddiñ toll nii. macha allah am na solo mais ba tey ci ñi nga xamante ne ñooy analyser. ndax bu kii génnee fii ne 35 Siteu mënut a daan Modou Lo am na keneen ku génn fee ne Siteu Modou mënu ko Modou mënul Siteu te ñu naan 35 combats Siteu mënu koo daan it li ñuy wax amut. analyse yooyu booy dégg ñi analyser di ñi far ci côté Siteu ñi far ci côté Modou. loolu noo koy gisee. waaw dafa am ñoom dañuy soobis si làmb ji nii. soobis men. waaw dañuy soobis si làmb ji. et ñuy analyser làmb ji. waaw am na ñoom dañuy soobis si làmb ji mais wàllu gars yi sa waay. Modou gudduñ toll ni mooy làmb. mu doy làmb fa gars yi nangu ko. maanaam affaire buñ soobis quoi. maanaam Modou lu mu ñu wan la ñuy jot a téye. Siteu lu mu ñu wan la ñuy jot a téye. mais buñ naxante quoi. lu Modou gën a lu wane si làmb moo gën a dal xel du Siteu waregum si làmb waxtaan wax dëgg si la adduna méta bu lay rey waxal dëgg Modou lu mu wane si làmb ak Siteu lu mu wane si làmb Modou moo gën a dal xel lu wane si làmb ko Siteu mais naa na làmb tuddul làmb dimanche bu ñëw làmb wane boxam te dimanche bu ñëw sëriñ juum dimanche bu ñëw nit juum kon nañ teey combat bi leneen la nekkul combat boo xamante day yomb si Modou maanaam Modou combat buy gën a difficile la si combat mi bii bokk na si mais naa la wax loo xamante benn secret boo xam ne naa la ko dee combat bii nii naa la si dee benn secret benn wax laa lay wax waxal ma dégg ay wax rek la ay Modou ak Siteu la du ma yàq combat jàmm ndax daam ñu fi daam ñoo xam ne dañoo tëgg seen combat mais lamb ji jëli bi fee nga ko bëgg a gisee du ma taxaw bi di wax diw mooy daan da nga xam ki war a daan yow barki Serigne Bamba la ilaha illallah am na nag wax dafa jooy ñu ne ko lay jooy ma ma sama heure wax jotagul ba pare Sénégal waxe bi dafa xaw a métti am dégg-dégg mais kuñ duma sa mbër mu dem aro damal ñibbi ku ñu duma sa mbër mu dem aro damal ñibbi te mbërëm dina dem mbër bu ñuy daan day dem aro ñaari yoon mais attends daam ku ma jëli léegi mu wax lu mel nii mais kee dafa ne ki dem ardo mooy daan déggoo ma de dama ne kooku ñu yóbbu ardo mooy daanu ki ñu dóor ba mu dem ardo bu ñëwaatee day daanu waaw la ilaha illallah am dooma wax kii daanu ban côté la féeta ay wax neexul nag dégg-dégg moo ndax mais jël bu ñàkk fayda lay daanu lamb ji waaw jël bu ñàkk boo jël yi ko gars yi foog sax ndeysaan coo lay bari nii rek day gaaw wala day yàgg lamb ji du mën a day gaaw mais du yàgg mais benn wax laa lay wax pour nga bàyyi ko xel nga déglu ma day mbër bu ñuy daan dañ koy duma ba pare mu dem ardo ñëwaat te dem ardoom ñaari yoon daa génnewu ma ko si lamb ji dem ardo ñaari yoon génnewu ma ko dóor mu daanu génnewu ma ko si lamb ji am wax nga de barki Serigne Touba macha allah naat te bu ñu nee suba la lamb nga ñëw ma dee bu ñu nee suba la lamb ci guddi gi ma jox la ma deewal la leneen le 23 le 23 su guddi nga ñëw ma dee samedi suba bu dellu see nga ñëw ma dee leneen si lamb ji xam nga lamb ji comme ça comme ni wax rek amaana nit mën a toog ndeysaan seetaan am wax li ndeysaan bu bind commentaire ne booy bi day fen wala bind commentaire nangam yaa may dégg ñun comme ça ñun duñ yàlla nekkuñu place yàlla xamuñu luy xew suba exemple xamuñu luy xew suba médecin buy faj nit du yàlla xamul luy xew suba mais naar bu feebaree si médecin bi la jëm te médecin bi moo xew garab bii ngay jël médecin bi nit la mais du yàlla nekkul si place yàlla nit day feebar bay bëgg a dee ñëw si médecin bee koy faj mais am da nga am ñu lay dee wala qu'est-ce qu'il y a waaw daa am ñu la dee daa am ñu ma dee si lam te lam Moussa Ndoye bi passé waxoon na waaw lam Moussa Ndoye waxoon nga lam Moussa Ndoye passé waxoon na nga génnaat ci combat royal waxat waaw am ñu lay dee war dama la am na xam nga ndeysaan ko lu may wax rek am na foo ne boo fa waxee day jàpp ni kii dafa farfi wala farfe mën na ma bëgg a noppi bala 23 si guddi ma dóoral loo xam ne nit musuloo ko wax si lamb ba pare gars yi nañ bàyyi showbiz daa am ñuy showbiz ci lamb ji ba pare ñaar lamb ji daa am ñoo xam ne dañ ciy wax pour ñenn ñi bañ leen mere daa am ci wax pour ñenn ñi bañ leen mere waaw loolu daa am ñuy communiquer si lamb ji comme seen communiqué ku far ci côté benn mbër waaw communiqué bu ñuy communiqué si lamb yëpp gëmuñu dara seen bopp rek barki Serigne Bamba billahi wallahi taalaahi ñi dañ communiqué si lamb ji barki Seydina Muhammad lu muy communiqué si lamb ji barki Alxuraanu Karim boo ko fekk bu micro wàccee boo ko fekkee mu toog nga ne ko li nga communiqué gëmu ko
li ñu wax gëmu ci dara. non non. am na solo mais damay ñëw ci face to face bi démb. na nga gisee Siteu parce que ñenn ñi neen dafa énervé dafa mer ni mu doon waxee. bu ko ñëwaalee. dina am lu ko bett. mais Siteu tamit mun na bañ a mer mun na bañ a mer exemple. mun na indi bataille psychologique am. mais benn wax laa koy wax. mooy nit buñ la waxee dara bul tontu da nga jëm si bis bi mooy tontu. policier naar day génn si mbedd. dégg positif du ko tontu. liggéey moo koy tontu. mais dem ci plateau bi ñu gis mu mel dafa xaw a mere Fadam. ak Bour Gueweul. ni mu waxee ak ñoom nan la ko am. tere na leen jàmm gën Fadam ak Bour Gueweul ay nit lañ. waaw te nit ku nekk am nga droit waxee na nga gisee. mais nit waru la mere na nga gisee. maanaam gis-gisu am. pour man yow gis-gisu am la. gis-gisu naar la. mais Fadam am na sénégalais la. mais am na droit wax nu mu gisee làmb ji. Bour Gueweul sénégalais la am nga droit wax nu mu gisee làmb ji. mais Siteu nekk na ni koo xam ne moom ku nit ñi di bàyyi xel la. pour man warul basé wu si Fadam ak Bousse. banaan tere naan jàmm gën. yow ndaanaan nga champion nga. tey marqué nga sa empreinte si làmb. tey tax nga ñëpp bëgg la. mais kon meex rek di yaa ngi bëre dem si bis. bul ayee kenn jàmm gën bul wax kenn ay ayee naal nangam. loolu day mel ni sax c'est-à-dire sax day am lu muy nduru boo ko déggee si gis-gis. ndax lan da nga bëgg Fadam ak Bousse wax Fadam ak kii Bour Gueweul wax la loo xam ne lu lay neex la. mu wax loo xam ne arrangé wu la yow nga ne ayee naan jàmm gën non Siteu du noonu. mais ñu bëri na ni mu waxee sax risque la parce que Bour ba muy tàggoo am na lu mu waxee moom it. ne fii ba le 24 ba après le 24. lépp lu ñu dal ci responsabilité Siteu la. mais tey Siteu moo ne ko ayee naa la jàmm gën. te ku nekk gis na Siteu booy mi àndal. kon tey kon meex rek communication dafa xaw a garaaw. nit bul menacé nit. devant Sénégalais yëpp toog nga ne ko ayee naa la bërëb sàngam. Bour Gueweul bu amee soxla bërëb sàngam Siteu moomul jàmm gën yëpp. dafa am titre foncé Bour Gueweul am na ay soppe yi am jàmm gën titre foncé. tey bu duggoon jàmm gën tey ñaanu ma ko yàlla dara dal ko fa. loolu la ñuy wax lii làmb la day jeex. bu jeexee suba ñoo nuyonte waat. bu jeexee ñooy bokk toogaat. maanaam jëmuñu si guerre mondiale quoi. maanaam sport la quoi. mais tey mënuñu def sport ñu bëgg a jël sport bu ko def affaire de jalousie. affaire de mer affaire de haine nit. bu fi kenn kenn. li sport la moo doon Siteu ñooy bëre. benn taxsaan lay jeex. bu jeexee ëllëg la fay xew looloo jar a wax. da tey ku ne gis na Boy Niang ak Balla Gaye bëri nañ ba pare ba Boy Niang papa bi jógee Màkka kan moo fa toog Balla Gaye ku ne gis na Gris Bordeaux ak Balla Gaye bëri nañ ba pare gàmmu toogaan kan moo toogoon ñoom ñaar jotoo di waxtaan ku ne gis na Gris Bordeaux ak Eumeu Sène bëri nañ doon fi ay kuy metti dëkkuñu ñoo dëkk benn borom Siteu ak Modou Lo même bu dul làmb bu dul dara am na loo xam ne bokkule nañ ko kon tey làmb ji day jeex kon supporter nañ ci demee mental xam nga la moo gën a bon nekk alal barke borom barke ñi lay jëriñoo te doo jëriñ sa bopp cuune weesuwul rek xeexal mbër rek mooy feccal dox fu toog mooy feccal dox fu toog ndax mbër bi moom la ñuy fay millions yi moom succès bi moom lépp yow supporter bi da ngay dagg sa ticket da ngay déplacer jël oto da ngay jënd sa lekk jënd sa naan ñëw mbër yu bëre pare yow nga taxaw da ngay xeexal boo ci amee problème yàlla ma yàlla baal mbër mu dafa ñëw te bu mar du jotee mbër bay dem CNG jëri dégg nga xanaa mbër bi mooy jëri rek am te barki Serigne Bamba supporter yu bëri yi xeex na mbër musu leen may 50 000 francs mais yow doo ànd ak sa xel lamb kay ku ne am nga droit bëgg ku la neex ku ne am nga droit faral ku la neex mais xel la ñuy demee si lamb macha allah xel la ñuy demee si lamb mais comme ça lamb ji tamit mënuñu wax ñaari mbëri bàyyi promoteur bi waaw promoteur bi Mansour Ba waaw gàcce ngalaama tey exemple jàmbaar mooy bu ma déggee boo déggee chaque jour maanaam waa jàmbaar ay jàmbaar lañ c'est que jàmbaar liggéey bi dafa ëpp jëf yooyu liggéey dafa ëpp communication bi maanaam la ñuy jëf moo ëpp la ñuy wax c'est vrai te nit ko la may dëgg moo neex yàlla ñun man jàmbaar amul koo xamante damay communiquer ak moom non amul c'est que ma ñoom dara quoi jàmm salaam laa c'est que ñoom xam ne ñoom xam naa leen yaa may dégg mais waxtaan wax dëgg sa la barki Seydina Muhammad billahi wallahi taalaahi waa jàmbaar ay jàmbaar lañ ñuy waaj bis buñ ko defee le 24 xam na man waa jàmbaar ay jàmbaar lañ chaque jour seen i làmb seen i jëf moo ëpp seen i wax te nit tëgg na fi làmb cuuc sax di sonal nit ñi wax ju bari mais waa jàmbaar barki Seydina Muhammad lu ñuy jëf moo ëpp si làmb lu ñuy wax ba pare ay jàmbaar lañu ba pare ñaar indiwaat nañ beneen créé nañ leen lu bees nañ avant làmb prévente exemple yuy jar 10 000 8 000 la yu jar 15 000 13 000 yu jar 25 000 nangam lu jar yu jar 50 000 40 000 xaw ma xam nga loolu histoire la nit boo ñëwee da ngay créer loolu ñu créer baax na si làmb te àdduna ku yokkul da ngaa wàññi na sponsor yi gestu di leen jàppale ñoom ay doomu réew mi lañ
combat yi fii nit ñi di tëgg lañu fiy tëgg mais sponsor yi nit ñi di am lañu dul am c'est vrai te ay doomi réew mi lañ ay produit réew mi lañ ay ndaw lañ dañoo jël booloo ñëw di pour bégal amateur di bégal waa Sénégal bu nga tegee si yoon combat bii nii maanaam président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo war a jënd làmb ji may ko sénégalais ñi seetaan ko en direct ndax tey ko li may wax rek àdduna loolu jàmm ko gën te nit làmb moo nekk suñu culture boo xamante ne képp ku koy seetaan da ngay kontaan ba pare si tam Modou Lo sénégalais yi koy xaar boo xamante kon tey làmb ji nii waa jàmbaar wax dëgg yàlla gars yi ñoo war a jàppale sponsor ñoo war a ñëw sponsor yëpp war a ñëw teg si loxo combat royal du ay caaxaan Siteu mooy bëree combat royal rek Siteu bu jógee jàmm gën jóg ñëpp jóg kon tey combat boobu sponsor yi si war a dugal seen loxo am nañ sponsor mais doyul na ñëpp ñëw man nag waa jàmbaar baax dinaa leen wax benn wax mooy dama bëgg warga da nga bëgg warga dama bëgg warga te am nañ sponsor warga te gis naa ni Felesta mooy seen sponsor naar nañ ma al benn carton Felesta te naar yow billaahi wallaahi xam nga ne damaa bëgg ataaya journée mën nga ceet man am fu ma ko woowee mu ne maa ngi ataaya te bëgg naa bu ne da 23 su guddi ñu jox ma si may ataaya su guddi gi jour la amuji may ataaya bi waaw si biir arène nationale bi ma teg fa ataaya ma wax la ban mbër la ñuy duma ak ban mbër la ñuy daan jeex na te dinaa la ko dee mu leer naa ñu décorti la ko inshallah te jële bu ñàkk fay la ñuy daan mbër mi la ilaha illallah day am mbër bi laa jële bu ñàkk fay te di nga koy duma pare doo ko daan yóbbu ko ardo cooli moo bari nii rek bir bi nii cey làmb am kontaan naa la 24 loxo dar gémmin mbër si boo teeri nag dama leen aralte waaw ku si seen sa mbër dem ardo non yoo lekkul wàcc tërim de waaw te xam ne dootul baax de macha allah dañ koy duma pare mu doog a daanu am na solo di wax ni Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm réew bi réewu jàmm la waaw dañuy dem si élection ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ te ndaw bu ne ndaw nga ndaw mooy yaakaaru réew mi ñun mënuñu nekk ay ndaw dëkk si réew mi jërëm élection di gerante suñu biir te après ku gaañ sa morom yaay seetante suñu biir naar mën nañ bokk benn kër ba bañ bokkuñu ñu faral ku ne am nga ku la faral mais nit ki ku mu faral nangul koo yow yaram ki nga faral nangul ko ndax àdduna ñëpp mënuñu bokk fu ñu far mais man lan laay bañ fii laa far fii nga war a far foos wala fu ma far moo baax fu nga far baaxul loolu du àdduna ni ku ne réew indépendant la ni ku ak droit far fu nga far mais bu jour élection bi jotee képp kuy voté nga dem voté si jàmm ak salaam nga dem ñibbi dem toog sa kër te xam ne fii Sénégal la élection bu ne jaar na fi lépp si fair play lay jëm réew mi lu ne jaar na fi bu dee combat bu ne jaar na fi bu dee élection bi day passé bu passé dimanche bu sopaat moo loo Siteu ñooy bëree kon nañ dem si jàmm ak salaam fair play bu passé après le grand ëllëg sa Sénégal dem day fubal naar inshallah waaw loolu tamit lépp Sénégal la lépp feet la kon nañ ñeenante jàmm ndax àdduna loolu jàmm ak gën mais am na ñu baax ñoo xamante ne dañu war di tudd waaw mooy ñu mel noonu dafa am ñu nekk si internet bi xamuñu leen dafa am benn kilifa boo xam ne xaw ma ko xaw ma billaahi wallaahi taala mi ngi tudd Amadou sama turandoo la Amadou la tudd Moutani la dëkk Moutani musul ñëw Sénégal man maa tax mu bëgg Pikine ndeysaan billaahi wallaahi taala ni ko mel noonu man musuma gis mi ko mel musuma gis xaw ma ko toog naa benn jour mu ne ma envoyé ma sa photo sa carte ma envoyé ko barki alxuraan mu envoyé ma xaalis lu muy soob at na yàlla ma ko am da nga baax lu mën nga ko am mu ne ma wax ju neex sarax la mais wax lu baax bénéfice la mu ne ma del wax ju baax amul dëpp mu tani nekk Italie yàlla na ko suñu borom defal jàmm parce que dem dafa ma envoyé xaalis bu bari Sénégal nag boo waxee baaxu nit dañuy yaakaar ne xaalis bay tax nga wax ko moo tax Sénégal gërëm fi nit day xaw a métti tey su ma gërëmee naa dañuy yaakaar ne xaalis bay tax ma gërëm ko mais tey damay gërëm ngir lu baax lu ñuy def si dëkk bi ndax nit boo ko gërëmee nit lu baax lu muy def si dëkk bi ñu dul def lu baax dañuy roy si moom moo tax fa laay profité du nuyu tamit Baye Ndiaye di wax ne yàlla na ko suñu borom defal jàmm Baye Ndiaye nit ku baax la nit ku ñàkk ñaan borom arbura nee naa la man nit daa am qualité yi ma lay jàppee kon Baye Ndiaye mbaaxam gi wër na àdduna waa xam la ma wër àdduna Baye Ndiaye dafa am lu mu waxante ak man ci combat Balla Gaye ak Modou Lo mu ñëw combat Ama Baldé ak bi passé nii ak Gris Bordeaux mu ñëw mu ne ma yow kon liggéeyoo si làmb ji kon exemple bokk maanaam amuma accréditation si làmb jooju muy Balla Gaye Tapha Tine mu yëkkati xaalisam waxuma Balla Gaye Tapha Tine de mu Gris Bordeaux Ama Baldé mu génnee xaalisam compté si kanam petit dama dagg ticket VIP nga toog fa barki Seydina Mohamed combat Balla Gaye ñëw ma ne ko nan nga bëgg ma liggéey si mu ne ma liggéeyal nii ak nii ma liggéey si ma woo ko téléphone mu ne ma sa accréditation mi ngi fee jox naa la ko kon benn taakusaan la ñun promoteurs yi ñu ne ñoom ñoo far lii benn jour day jeex ëllëg ñun ñu di wax nii
suñu borom bindu kuy torox mais suñu borom tamit bindu kuy tedd ba faw mais bindu kuy torox ba faw ëllëg ñun ñi di wax nii mën nañ tëgg làmb ngeen am si ñun soxla ëllëg mën nañ doone leneen si réew mi ngeen am si ñun soxla kon benn taakusaan bu si jëm kenn koñante nit amul solo nit ki boo bëggul mu dugg sa làmb ne ko diw bëgguma mu dugg sama làmb boo bëggul mu liggéey sa làmb ne ko diw bu liggéey sama làmb ndax boo liggéey doo dugg aduna amul solo mais Sénégal da ngay gis keew xamante dafay jël naar bu ko koñe si benn affaire boo xam ne jaru ko fi man benn taakusaan nit du ma si yab benn taakusaan loo xam ne daa war a passé dimanche sa day jeex nit du ma si yab te du ma si jaay sama ngor moo tax aduna boo si nekkee fa nga am mental fort ba pare nga muus da tey nee naa la boo yarul yeewoo da ngay nekk alo borom barke te man du ma waxal kenn yàlla lay gis te gisuma ko mais tey mënu ma wax ba jeexal te du ma tudd kàññi yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér-gu-yaram du nuyu Fall Galas du nuyu sama benn jigéen boo xam ne moo tudd Faa ni ku baax la yàlla na ko suñu borom defal jàmm may ko gudd fan may ko wéram lépp lu muy séentu yàlla na ko yàlla defal naar incha allah dañuy joxante waat rendez-vous bala 23 mais neexul ba neexul mais Assane Ndiaye mooy càppaa coli le 20 ans de Bawal tëgg na lamb bu ne mais seetaan naa ko lamb bu ne mais Assane Ndiaye boole na ku ne mais bëraloo na ku ne Assane Ndiaye jëf na lu ne moo tax jëf na ba am site internet jox ko Naar Fall mu koy doxal kon naar yàlla na ko yàlla defal jàmm neexul ba neexul waa Bawal nañuy abonné seen doomu dëkk Bawal mais képp kuy Bawal bool da nga war a indi sponsor di ko jox waa Bawal TV ñi koy jàllale ndax Bawal bool dañoo am jom liggéey lañu xam ak jëf tu wax tuuti mais Dieye production yàlla na ko yàlla defal Dieye may ko gudd fan ak wér gu yaram yàlla yàlla def si réew mi jàmm léew mi dañu xam kap fooree bu jeexee jeex na ku mer yaa xam am na solo mbokk yi leen indiloon tey ñu nag am borom Pikine nee naa leen saa bu ñu waxtaanee nii lay demee du ma bëgg mu jeex di ko béggawaat bu baax di ko gërëm ci yombal bi nga xamante ni ñu koy yombal ndax yaakaar naa jamono ji temps yombul nga woo ko mu jël ci temps am jox la ne la kaay ñu waxtaanee làmb loolu ku la ko defal deseelatu la dara ñu koy gërëm bu baax a baax di ko ñaanal jàmm sutura ak teranga yàlla defal ko njabootam bëgg sama caméraman Bekay di wax convoi Fissel bi suba la ñuy dem incha allah à 10h ah war a dem Fissel voté ji incha allah départ bi fa la Rufisque université départ bi université la 10h képp kuy dem Fissel war a voté ji convoi bi suba 10h day départ incha allah ñu leen di ñaanal yoonu jàmm ngeen dem ci jàmm voté ci jàmm ñibbiseeg jàmm yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm def ko ci àdduna bi jaajëf